barka yonent bi dako fe xaar muñ ko fi ñakateed rek lay dundé di def lu baax di wax lu baax dox ndang wax ndang yar ak teggin loolu ko ñepp xam barka yonent bi wallahi dama yow nga gëwaram yar barka yonent bi assalamu alaykum salaam ba gam ngeen yennu jam rek bala ma wax len damay wax yalla jaar xamu doon jaar amin ya rabbi kërok bamay dem fele doomi badar mbay di sey wooma mo jambaari goor ñoñu ko taxam man limu ma ndax ana ko la ndayam dafa gën bayam gën way subhanahu ma badar mbay min ko denko yaqulum xey yaqulum gont yaqlu ko dar bi doomam di sey bi ma woy da yi dem fa lay ca ganna fa lay di lifa dama ne ko yalla nang ko defal ñepp waaw yalla yalla barkel gis nga ñi may wo barke mohammed kum meuna don tay amitama la gënal dama ko toño deug la da xamon bis wooma ma dem ndiarim sama téléphone di ci kanam gone gi aminta mbay me bu la mere du la ko wax as gor.